réew jàng bitim réew ba mokkal sa xalaat nekkul ci lenn lu muy wëlbati ko dellu ci réew fas yéene fa wane sa xam-xam ah loolu man sama xol la ci sedd guy boobu xalaat bu rafet la. te itam li ma jëkk a frappé mooy l'aéroport de Yoff la mais bu ma fi jóge xam presque ñu ngi koy doon préparé defar ak yooyu. c'est ça loolu parewuloon. c'est ça et puis man dama réer mais xamatuma fu nekk Ndakaaru même ba amee 2 mois d'absence. tous les Sénégalais il était comme ça maintenant. Ah oui. mais dinaa ñëw. man kay gëmul fi ñëw. non ma ñëw naa ko Mamadou dafa ngaa yàgg. mais Babou qu'est-ce que c'est que ça toi aussi li lan la. ça c'est mon ndombo gris. ton quoi. ndombo. ah bien non mais il est raté celui-là mais kii lan la nga ni ndombo. ci ndombo la ñu dem. dina ma yi waay sànni waay. nga ne lan. yii mais yow yaa ngi ci. waaw loo bëggoon. day def waxuma la lii. ay mais cette cargaison de ndombo la qu'est-ce que yow loo ko dee. da ngaa def ne damaa bàyyi fenn poos yi sax dama ciy sol. kii lan la. kii ah yow itam da ngay bàyyi ne yow itam dëkk nga nekk. mais disons mais yow ngeen da nga dox. man. mais yow yëguloo lu jiiri li wolof Njaay di wax. mais yaa ngi ci ndombo ak yi téere bu ngeen xamul. mais c'est démodé kooku. Mamadou ak le modernisme bi am léegi. ah kooku si bu jëkkoon la waaw si. Mamadou ana li ma doon ñaan lu mel nii di la ko yónnee pour nga takk ko lii nga sangoo ko ana garab yooyu. gas naa ko suul yaay. laa ilaha illallah. Mamadou loolu li ma ci xor nga xam ne lu ma amoon def naa ko ci. ndax sàmm sa bakkan bii ngir yàlla nga def sama bakkan man. waaw. ah non maman kooku daal dëgg xanaa war ngaa passé yooyu dem. ah ne war na xanaa ñu war nañu passé takki ndombo ki takki téere ki xaaw ak yéen. yow bi nga fi laata jógee yaa ngi wan ak genn dàkk. ana dàkk googu nga. monsieur le fonctionnaire kooku. te xam nga yow yi nga yàlla. moo mën a sàmm nit. waaye du ndombo kii daal Mamadou loolu koli bu mag laa ko def. man gis naa ko baabu mu def ko ci poste gis naa ko man kay. lii nga takk lii nga sangoo lii nga naan nga def ko nag. maman du ma takk du ma naan maa ngi nii dem naa ci jàmm dellu naa ci jàmm yor sama rat yi yàlla rek la sàmm yow di takki ndombo ki xaw ak yooyu kooku daal kon man parle pas moom daal je ne veux pas comment parle nga nag xam naa ne fii mu nekk noppaloo ko waaye sunu toogee gis nga yii suuf bu sutaatee dañu koo jàll fii sunum réewa te yii naka jekk dañu koo doon na ciy maam ba ciy mamaat gis nga ko ah gis nga ko loolu ndaxte yaa ngi fi yore dara di ko xeeb am na ku ko ne njéeg lu ne mu jaral ko dégg nga moo tax nag ñun dañuy fàggandi ko sunu bopp ginnaaw yàlla it am na lu yàlla santaane yoo xam ne yi war nañu cee wéeru ndax yàlla dafa wan ne yéen a ngi ba noppi nag ne yée ngi kon nag war na noo jàpp ci yée ngi taf ko ci sunu bopp balaa yëlee ñëw waaw daal kooku daal bu duggee fii mu lay gën fii mun la dugg ci sama bopp parce que téere daal ak xaaw ak ndomb gi kooku sax yu jëlee ci maam yi mamal ci yooyu mais boo demee Paris nga dem Londres dem Washington dem New York dem da nga am Tokyo nga dem da nga am même chez les Philippins là mais y en a pas amul da nga dem Vietnam ak yooyu yëpp je l'ai fait mais amul fenn ndax gis nga fa ñoom ñuy takk ay galaaj dara gis nga fa ñuy sol ay caay yu rëy yi tos waaw caay mais en Chine dañ koy sol mais parce que man am na sama bagage loola nag lii nag nun mooy sunu aada waaw ñoom loola ñu yor mooy seen aada ma bëgg nag boo ñëwee ci sam réew sa aada da nga koy def na mu ware dégg nga butee la nga dee ma bàyyi la fa nanga ca naan sangu bala ngaa dem fenn ma nga ca néeg ba non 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 léegi daal dama bëgg sangu parce que je veux me déshabiller kaay ma yóbbu la yóbbu la ci sa néeg def yow daal baabu ci daal tekki ko sànni nga ne la dañ ko tekki waaw bu nu waxtaanee non non il faut enlever ça bu nu waxtaanee nga roobu nu boo xaaral ma sangu te ñëw d'accord gis nga kii jaata sa bopp léegi waaye bàyyi ko am bala ma koo bàyyi dina takk dina sangu dina yëpp ci poosam dina gis nga yaay bu ci doxal saa li ndax man xam naa ko bu doy lu ma ko mën a wax mu def ko dimbale ma ci rek yaay xaritam te yaa man ci moom dara waaye xam nga ne fii ku fi ne boo tëkkul mu ne la ma koy bantoon yëpp da koo gas suul xam nga ne loolu baaxul ak la ma ca fere ak na nga ca sonne lii tax mu yàgg fa nam fa yàgg na ko dimbale ma ci takkoon wala mu naan ba tey li muy jàng at na ko ba ñëw bu yàgg waaw dimbale ma ci rek yaay xaritam jàppale ma ci loo man maam kii daal jarul sax topp ci lenn waaye yow fa nga nekkoon rek nekk fa na nga góorgóorlu topp soo sam njàng saafara yi ñu am dinañu ko bind jox la moom itam bu neexee yàlla dafa xamul sax ndax dafay géej loolu dal xelam bàyyi leen ko ci kay
baabu daal bu la yàlla dimbalee na nga góorgóorlu rek waaw moom kay xam naa ne doo ci am dara loo xam ne li loo naqari la ndax man dafa am lu nekk ci man xam nga ne mos du ma fi toog ëllëg gi si biir ñu di ko yàqal palaasam ñu di ko ree te bu ñu ko ree ma kii kat ni ma sonne ci yooyu ndegam da koo gas suul man xamalatuma ko dara ba ko man de yaa ci mën a jàpp ndax nit ku ne xarit ba dina ko wallaay su ma ko jàpp ba bàyyi ko bu mën a dellu sëlle ji waat ko ci France dina ko def ndax man de bu ma dimbalee ma jël baax na moom kay lu ma ci man rek dinaa ko def te yow itam nga góorgóorlu li mu nekk nag tëpp yoo doon def mu ngi door a jot ndax xam nga réew mi boo ko xasee ni waaw déglu ma Ndiaye waaw départ nañu oto ba d'accord et waa jooju yëpp di suur ni kër yi ëllëg na nga ko na dema moom itam bon nga wool ma nag les deux David là xaw ma David lañu tudd xaw ma oui ma voir tous les deux là j'ai besoin de ah waaw oui. Bonjour patron. Bonjour patron. Bonjour. Bon. Ah bon, ñëw ngeen. Les deux David. yow yaay Daoud na. Guèye. Et toi? Loum. Bon. maa leen oo bi nag jàmm rek la parce que nit bu fekkante ne dañ lay jox service nga bees war rek nga jël contact ak say collaborateurs jot naa seet ni ay collaborateurs yoo xam ne daal gis naa seen tur ci kay ci bari nañ ma xam ni daal vous faites peut-être bien votre boulot li ma leen di wax nag mooy bi gannaaw bi ma yàlla indi fii ma remplacé ki fi nekkoon war naa leen woon ñu waxtaan ci liggéey bi dama bëgg ñu jàpp ko ak suñuy loxo parce que dañuy liggéey suñu réew liggéey lu ñu kenn bu ma leen joxe ne lu ma leen ni ma ko bëggee mu mel ni daal mooy mu rafet liggéey bu rafet la bëgg liggéey boo xam ne bii du wute ak liggéey bi fi nekkoon xam xaw ma ko gën a daan doxalee dama bëgg daal ngeen di dem ci kër yi di visite dugg ci kër yi dem ci roq yi bu leen bàyyi dara wala bu ñu teg su bu ñu aj ca kaw ngeen seet ndax am na ndox wala déet xotti kii yëpp ngeen di ko visite un bon travail un travail parfait la bëgg liggéey bi nag awma ci ndey awma ci bàyyi awma ci kenn awma ci kersa kenn du xarit du àndandoo dama bëgg ngeen di ko liggéey ni ma leen ko waxee comme je l'entends et comme je le veux parce que am na ñu ma daan dégg fii ni daana am agent yoo xam ni bu ñu xëyee visite ji dañuy ñëw ci buntu kër di xaxaloo jigéen ñi di def yoo xam ni da nga amul bopp amul genn duñu dugg ci biir kër yi duñu def dara loolu laa bëgg mu dañ ndegam am na dañ dama bëgg mu dañ képp koo xam ne kii nag envoyé na dans un quartier nga dem fa di caaxaan yi ba ma gis ko je te fous à la porte dama lay dàq ah kooku je prends des sanctions immédiatement et ma décision est irrévocable du ma dellu si gannaaw dama bëgg ngeen di ko def comme je l'entends waaw. waaw jërëjëf patron li nga wax war nañu ni ku bëgg a liggéey nga waaw ñun tamit en effet liggéey moo ñu fi bàyyi mais daf ci am borom kër yu nga xamante ni yombaluñ ñu suñu liggéey parce que di nga jóg léeg-léeg jëm ci kër borom kër gi seen la mu wóor ko ni yow agent service d'hygiène nga bu la gisee ngay ñëw rek mu xëcc buntu këram tëj ko am ma lay laaj nag ci cas bu mel noonu lan moo ci war a garu agent bi. cas bu mel noonu bul xuloo bul xeex boo gisee un agent de police mën na ko wax boo ko gisul viens me voir kooku le problème est simple. ah il faut et puis da ngeen di doon contravention ku nekk am na un carnet avec lui. waaw mais xam nga yemul foofu rek patron ndax am na kër yoo xam ne da ngay dugg ñu lay sànni baat di la gaaral ak yu mel noonu xam nga aussi ndax liggéey mi dafa métti da ngay dem ci kër ñu lay xeeb di la saaga di la gaaruwaale ak yu mel noonu mais aussi neexul kër yu mel noonu nag man dama leen daan teggi. loolu du mën a ñàkk dégg nga il faut que ñu xiiru leen dégg nga lu leen waaye mais bu leen xuloo bu leen xeex sa maam dëmm la sa saaga bàyyi leen bu leen wax dara yéen daal bu ngeen demee ba xam seen liggéey mënu leen ko def ci biir kër gi cherchez un agent de police wax ko ou bien venez me voir tout simple ku am ko du lakk. merci.
dégg nga de nee naa bëgg allez et nga waxal ma le chef kii waa ji yor kii bi suur nekk moom itam demee na def ci affaire boobu gasoil ak yëpp. Ndiaye d'accord waaw Ndiaye nga wax ko ah. d'accord dégg nga d'accord ok. salaamaaleykum. c'est Guèye. Baaw bi Guèye. Guèye Guèye. na nga def maa ngi fi rek Guèye. yaa ngi maa ngi nii Guèye. ak sa sikkim bi la rek. ah sikkim day wax waaw alors na nga def nag. oh installé na. ah très bien sama xol sedd na. installé na nga def alors. oh service bi gis nga de ba ma fi gëjee kenn xamu ko daanaa fi ñëw di seet si El Hadj Dramé waaye. ba léegi waaw. wax nga dëgg. moo béy waaye daal boobu ba léegi daal waaye nag ginnaaw yàlla def nag sans waaye bi de dootuma fi gëj. na nga def. ça va ça va waaye yow nag bi ngay laate ñëw kay bay war a installé kay yow itam war nga am naa fa ay gàllaaj yoo xam ne yow war na suy fii saafara ah. waaw boobu kooku mi ngi ci sa bopp ba tey. ah waaw jël ko nga ñaan la yow itam nag. mais yi ñuy wax kër gi di nga ba tey yow yaa ngi ci. yaa ngi ci cramponné daal téye ci daal dëgër ci. yéen Guèye suuf bu sutaatee dañu koo jàll il faut que may waxtaan ak yow ci li fi téye nit ñi ah ginnaaw yàlla il faut que may waxtaan ak yow ñi li fi téye nit ñi mais yow yooyu da cee baax. c'est formidable. ah baax na daw ca ba ngay amee tànk baabu looloo taxoon ma ne naa fi ñëw seet si la toog waxtaan ak yow waxtaan woo xam ne waxtaan wu yàgg la ndax lan saa waay Babou man daal Babou jaxal waaw mais Babou bàyyil ndomba yi léegi mais Babou am nga loo fàtte de. du ma yéen fi pël bi du ma dara doxal. yooyu passé na bon gis nga lii du dara man duma ko takk te duma ko takkul bon bu loolu wéyee nag dafa amoon lu ma la bëgg a wax parce que xam nga man liggéey xaw ma ci fond ak lan yi nag bureau la xam nga ne fii bureau la waaw waaw bés ginnaaw si bés boo ma soxlaatee da nga ñëw mais bul ñëw ci bureau bi di ma déranger du ma ko may ndey jeeg ci kër gi du ma ko may keneen fii bëgguma kuy liggéey ka ci laa bëgg mu dugg dans le cadre du service mais nga ñëw di ma lu ba am ak boppam ak am lu génn ak ay ndombog yooyu ça je ne veux pas bu ginnaaw si daal bu ma la gisati fii di ñëw ba ci bureau daal kër ga sa kër la nañu bokk añ bokk rek bokk lépp dugg ci oto bi fu la neex ñu ànd dem mën nañoo dem partout mais nag le bureau daal c'est le bureau man daal bu doon sama sago daal dootuma la fi gis boo ma soxla daal attends-moi à la maison waaye pas au bureau baax na dégg nga dégg naa li nga wax bul mer nag ah bul mer rek ça c'est entre nous ah et pas tranquille waaw grand gis nga numéro 2 waa ji amul caaxaan fa nga nekkee woon nag laa bëgg nga bàyyi ko waaye dem toog grand place bañ a defi sa liggéey wala muy ne xale yi ñooy xoolal kër yi bés ni que tey non ba sama rek dëgg li ma la wax gis nga grand da ngay fàttaliku patron yi fi jaaroon yëpp képp ku ci ñëw li kii wax la daan wax pour te dire que bon dañuy wax loolu uniquement pour napp nit ñi naan sa fit bàyyi grand maa ngi si li ma nekkoon numéro 2 da nga ko bañ a def xam nga lu may def suñu ma joxee secteur yaa may dégg dinaa dugg ci benn kër ñaari kër ñetteel ba suñu fa jógee wut naa fu ñu may ximale ataaya ma naan waaye ma sama yaram wax ma wax bu neex te sax tokk day ngénte dem naa ngénte la ban yaa jox ma mburu nag defal ndànk ah man dama xiif waay yaa am sa mburu yow boobu laa doon bëgg a jël man jël naa ko di da yàlla ma yàlla mosal ci yow naam am baañ aw ma de am léegi nga am yow bi xaw ngaa dee ah ma tiita moom fit yëpp a dem tey nga nekk fii di xëccoo mburu teel doo doon tappale rek dafa xiifoon rek da doon bañ a liggéey. bàyyi leen ma caat mi da doon bañ a liggéey donc. bàyyi leen ma caat mi yaa mu yéen bale ngeen mbaa bale ngeen fépp bale nañ fépp. bale na ma xam xam naa daawudu rek la xam nga ko kat daawudu la lakkale de waaw de day ma dooma ndeysaan moom ndeysaan papa ma maase salaamaaleykum voilà ah Samb yooyu ah dem jaay waay naa bu tàmm sama nit ami yaa wax ci oh waaye kii day kafuma rek kafuma bu tàmm sama nit laa suuf rek laa yem waaw ma ni baal ma xamati da laaj xamul ma ni ma dama ko yow rek yow tamit xoolal bu ko baal ma tax rek waaw waaw baal ma waaye nag yow daa la fa moom rek ah ca dëgg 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 da nga bari ay loolu la fooyo ba ko
visite. daaw da kaay bekkee gi ñun de pare nañu fépp kër gi yëpp. jërëjëf tante la. ok am bi. jërëjëf. waaye maa ngi ko doon xale. tante la may ma ami mi. ami mi. waaw may ma ko. ami de daa di xiiboon nag moo tax. moom daa di xiiboon. moo tax moo caat. ok fi mu nekk nii nag. jëkkër rek la ma ko bëgg. waaw te tuur ngeen bale ji. waaw toujours kay nag toujours kay. bàyyi nañu ba mu set. waaw tante la. ma dénkuwaat la. waaw léegi na nga wax xale yi. su ngeen xëyee ngeen bale. tuur mbalit yi. tuur petit yi. bañ a bàyyi benn dara lu salte. xale am nañ kilifa bu bees. man yéen samay mbokk ngeen. bu ma leen a marqué. te léegi képp mu gis dara naa marqué ndax moom ma dem ba pare mu toppaat samay tànk fu mu gis dara ñëw sama kaw lay dal. léegi dimbali ma ci nag. man sax de loolu nga wax. nangu na ma ko gis nga daaw kenn mënta am ak wér. te am ak cet. déedéet dëgg la wala dëgg nangu na ma li nga wax. dëgg la dëgg te leen bale rek. la tuuri ndox yi. waaw kay dégg la tuuri mbalit. waaw mais tante la. fii da ngeen ko daan lay te tey layu leen ko. kay gune yi dañuy ndekki. mag tamit dafa fuqal. waaw mais nag dinañ ci def góor na yéen tante kon bu ma amul wala. xoolal. maa ngi sa baay jëndal ma góor. waaw daal jëndal góor. waaw moom pour mbër bee moom lu fa ne. pour mbër ruq be. toogal ndekki rek looy tuddi ruq yow kay nga daan tuddi ruq toogal ndekki rek am. xool nga la woon ni na nee naa la léegi lu nekk dama koy xool bu baax. danga daan ñëw visite yem fii seet li ngay visite doo tudd ko kon boog sooy boo nga yem fii te bañ a tudd suñu ruq bi. daa defe ni mbalit dañ ko def te man duma denc mbalit bu ñu balee damay jël mbalit mi yëpp bañ nañ ko ba am nañu siwo di ko teg sa mbedd ma. loolu lépp dëgg la bee dara new. loolu lépp dëgg la waaye comme man ruq bi ci kër gi la bokk. te kër gi laay visite. damay visite lépp nekk ci kër gi ruq bekkee ci kër gi la bokk. Adama ruq Daawuda ruq bi mosuloo fee jub yaa doo ko fee gis te sa xel mosul ci ba pour nga dem fa kon boog bàyyi foofu ruq bi rek. xool nga patron ba xamul caaxaan su ñëwee fii dina xool ruq bi. bu ñëwee du ma xool day topp samay tànk nee naa lan nga naan ma lan waaw ruq bi. xalima mu ngi yaay ruq bi doo fi aw de. fii doo fi dugg. ruq bi bokk ci kër gi may. ma ruq bi doo fi dugg ndax ruq bi dafa am borom. doo fi dugg de. yow jeexal salañ ci bi ba pare xamoo sax li ngay wax waaye ma xam nga ma xam mos bon yow mi gën a gàddu bale. waaw ruq bi doo fi dugg de Daawuda. xool nga awa man yaay sama xarit te bëgg ma ñu xuloo ruq bi ci kër gi la bokk ni ngeen def taxawee nii wan na ma ni ruq bee la fa nekk baaxul. xajal maa ngi ruq bi déglu la nekk Daawuda. ruq bi géej. ala ma ruq. dégg nga. waaw ma ruq nag yow nagu ne nekku ci te yow ala ma doom waaw loolu gën dëgg la tante la. dama rek ba suba. ñii dañuy foog yow rek. tante la. bàyyi rek ma dem ci ruq bi su ma demee visite ko xam naa ne yow soo ma ko waxee sax ma gëm ko ndax dara lu salte ne. ala ma ruq te ne wecc. waaw léegi damay bàyyi ma dem rek xool ruq bi. sama yaay dana feebar xam nga ne mënoon nga ko rus sax ci lii ngay def rek yow daal yow yaram ne yow daal yow ci dugg. mais su ma bër ma loxo la ko dugg. dafa am borom doo fi dugg ruq doo fi dugg. mais awa nga wax ko ci doo fi dugg laa wax doo fi dugg ruq bi dem naa ci dugg. doo fi dugg rien la dama dugg ci ruq bi. baleen kare baleen kare baleen kare yow baleen kare waxoon na ma la kii la daal fare xam ne li ma leen déggal wax ko ku fi ñëw rek waxoon na ma ko kat nekkeetuñu dafa dugg mu ne dafa dugg am na sens sax am na sens yi nga defee nii rek kii daal waaw coow li doy na nag lu ko ngeen ni ma yaram neexul bëgg ma coow kii lu mu doon suñ ko seen ma mot la ko yow waaw yow sa yaram neexul sooga rek yaa yow sama ngay bàyyi ko ñu ngi fi ñii la waaw ñun la ñoom la pël jàppal ñëpp waa kër yëpp bu fi bàyyi kenn. asalaamaaleykum. maaleykum waaw salaam samay jigéen lan ngeen jotee ndawal buur bi. moo ñu tooñ tooñ bu demee nag. xam nga lu ñu jote ñëw di visite na yem ci visite lu muy visite na day tàppi ndigg yaa ko def mu tàpp lu tax mu koy tàpp yaa ko def waaw monsieur Guèye yàlla doon. waxul dëgg waxul dëgg waxul dëgg waaye lu jox jógal da ngay jóg. ma doon xoolal kii xariti gune yi la. duma xaritu kenn fii. duma xaritu kenn. duma xaritu kenn. léegi lii xam nga ni bu fekkee ni da ngaa diggaale say rak. ba léegi xam nga seytaane rek la
léegi nag ma doom dangaa dem ba suba ku ñëw ma defal la ci mbante jeex na dama ko ba suba déedéet ñu ngi nii xool nga ñu ngi nii gaañ ma ma ñëw di def sama liggéey ñu tane ma koo def door ma dal sama kaw ñoom ñi ñëpp léegi ni ami tooñ waaw waaw monsieur Guèye lan mooy tax xalaat ci wax nañ dem ci patron bi nañ dem ci patron bi ci patron bi yéen ñëpp toog leen mën naa dem déedéet toogal barka rek ñu bàyyi ko mu dem bàyyi leen ko mu dem dénk na ma bi mën naa jooy dëjëm bàyyi ko mu dem bàyyi leen ko mu dem dénk na ma ko yàlla ak yeneen ta bàyyi ko mu dem man sama jëkkër damay wax bu ko defee dara ñu war ko wax damay wax fi mu doon ni salaamaaleykum damay wax de patron daal gis nga waa kër gi ñoo ma jàpp door ma kër Amadou Lo Diaw sax lañ ma faje nii voilà justement patron sa agent bi dafa fekk ci circulation bi ne ma dama jot ndaw si ba ma ñëwee nag déglu ndaw si wax ji nag dafa xaw a am maanaam ba nga xam ne que ne ba nga ko laajee ne lan mooy sax xalaat mu ne ma il faut mu ñëw gis si la léegi nag looloo waral sama taxawaay fii taxaw fii déglu sa xalaat lan mooy sa pexe. man mën naa ko tranché. waaw. te du dem fenn. waaw. vous pouvez vous disposer. merci beaucoup. merci beaucoup. waaw dëgg jëm. dafa naan mais loolu la ñu waaw patron. waaw lu xew. patron daal maa dem ci kër ga commencé visite ba may visite bay bëgg a dem gis nga ruq boo xam ne bii. déedéet dafa ñëw di visite yow li mu dafa naan du ma def naan rafet déedéet waaw dafa naan déedéet waaw may ma tuuti. boo ko santee visite waaw may ma tuuti continuer may ma tuuti rek waaw. ah patron ma dem fa commencé visite sama visite rek après ñoom waa kër gi yëpp ñu tëb dal sama kaw daal di dóor ma gaañ ma nii ci loxo. waaw loolu rek. waaw patron bañ nañ ba. waaw boo yemoon ci li ñu la sant kon doo am gaañ-gaañ da cee yemul. waaw yow foo doon visite xanaa dem ci biir kër gi. ah kay ci kër ga laa dem. déedéet wuy ma fii. dafa naan wuy ma. dafa am foofu benn ruq boo xam ne bii ñoom bëgguñ kenn ku ko laal. déedéet visite nga ko sant na yem ci ëtt ba wàllu mu dugg ba ci biir yi nekk. ñee den waaye mu sëgg ca roon nga ne day xool waxatuma loolu mu ubbi armoire ba danay visite ma ne den na waaye mu toog ca lal ba naa man taal la ma cuuraay. waaye ku def loolu. ma ne ni mu tàkk sama ndigg te man jabaru jàmbur laa. bu ci sama say tasee rek. yaa ko def. yaa ko def moo ko def yemoo ci visite. David li ma doon wax ni am na lu ma fi dégg mooy loolu dégg ba ma ngi gis loolu néew ma loolu ngay tàpp ndigal jabari jàmbur. bi lay yaa patron ma rek ak ma ñàkk sama ndey patron bi lay yaa def ma loolu. yaa ko def moo ko def. dafa nag tuuti rek néew ma la nag di taalu ci waay yooyu dégg foo ko teg. waaw patron man dama la xam ne taalu cuuraay foofu mais dafa ma ko patron ruq bi lañ bañ ma xool ko dama yegg foofu daal leen di ma seet ruq bi ñu ne ma ruq ba du ma ci yegg wax ñu ne ma dama yegg ci ruq bi. ça va la sœur kii ndawal buur la liggéey bi ñuy liggéey yëpp yéen a waral liggéey bi seenu cet ndax nit bu setul et du am wér gi yaram war ngaa set ci sa bopp set ci sa yaram set ci sa kër set ci sa yére set fépp. sama yow tànk ba sama diggu bopp lan moo ci tilib lu ci tilib. waaw d'accord wolof Njaay dafa am lu mu wax nee na ganaar bu ngeen tasee ci mbedd nga bëgg ko farwan na mais bu ngeen demee ba fa muy tëdd dootu ko bëgg a gis. ñun suñu kër set na de moom mi xam na ci dara. suñu kër set na mais ci la def ci loolu dafa am benn point bu ma ci daal mën la comprendre dafa benn ruq boo xam ne bi daal moom mi ndawal buur mënu faa dugg ma bëggoon xanaa ruq bi du ruq bu jàmm ruq bu kenn mënul dugg. ruq ba dafa amee borom. waaw boo amee borom mënuñu ko woon a ubbi. mu déedéet ruq ba ku ca bokk doo ca dugg ku ca bokk rek doo fa dugg. waaw ruq bi ruq lan la ruq bi ruq xanaa du ruq jàmm. ruq ba ay xam fa nekk. xam waaw. xam. mais xam ba amatul. ñun xam nañ ne am na ndax bañ nekkee xale ba ni ñu toll moo ñuy sàmm. xam ba amatul. waaw ñun xam nañ ko. gis nga dem na Europe France amul xam Amérique amul xam Londres amul xam
dem naa Japon dem naa Vietnam j'ai fait tous les 5 continents mais xamba amul fenn xamba amatul. fii da am na fi. xamba biddaa la. ba ma la nee biddaa la biddaa la. wax nga dëgg biddaa la xam nga luy xamba. seen espèce yi njàq yooyu léegi ngeen di wax di def ndox. reeni saab reeni bisaab ak reeni mangoog reeni benteñee reen yu ne ngeen def ko ci di ko takk ba noppi du ngeen ko ub si ndax yi di ci dee unk yi di ci saw dégg nga suñeeli di ci dugg picc yi di ci def lu nekk ngeen di ko jàpp nag di jox seen i doom mais li moo leen di rey la moo leen di rey ci la ñuy naan ci la ñuy saw mais xamudu dara waaw xamudu dara xamu lu ma laa wax man maay seen patron maa leen sant liggéey bi comme moom mënu fàddu bu ëllëgee ci suba nga wax sa yaay ni ko chef bi nee na bu subaa moom dina fi ñëw visiter ko dina fi dugg ma ne ku la ëpp sut la sax du fa dugg sàkkatuma la ak yow tuuti nga pour dugg ko ñu ngay xaar nag ba nga ñëw ñu seetax di fa dugg wala déet man dama amul ndawal buur amul samba buur ñu ngi xaar ba nga ñëw ku dëgër bët waaw bu yeboo ku ñu dëgër ngi bët xaar ba nga ñëw ñu seetax di fa dugg wala déet ba suba waaw ba suba waaw ba suba ba nga ba ñëw suba ku la sut ëpp la sax bul fa dugg sàkkatuma la ak yow c'est ce qu'on va ñu voir ngay xaar ba suba ba nga ñëw waaw baax na waaw ba suba ba nga ñëw qu'est-ce que c'est que cette manière là lii la ñuy def dama juróom lañ ca kër ga waaw dafa naan gis nga ana lu mu ngi fii waaw demain matin na ñëpp ñëw da ngeen ñëw man maa ngi jiitu ñu seet kër googu nga xam ne dañ ne kenn du fa dugg man dinaa fa dugg te duñ ko mën a faj lii mooy lan ak fu ñu ko teg dégg nga ok am ngeen a def awa seex yow la ma laa wax Fatou Ngom bàjjen bale ngeen xambee bale nañ yëpp njaay bale ngeen ginnaaw gannaaw kër gi yëpp bale nañ yëpp bale nañ waaw déglu leen ma wax leen ey wuyu ma fii yow dama bëgg a ub cet waaw ndax tooñ baaxul nii de te ab jullit du tooñ moroomam te bu kër gi setee bu ñu dikkee buñu leen marqué yéenay tooñ dégg ngeen waaw bale leen yëpp yëpp la ñuy bale awa seex bale woon nga ginnaaw palanteer ba ma la bale naa yëpp yaay lay naa foofu ba mu set te ginnaaw roq ba yëpp lay naa ko bale naa ko yaay damay jàng tàcc bi muy bañ boo defee visite asalaamaaleykum salaamaaleykum tante Samb visite doucement sale du ngeen ma visite jàmm rek sant wa ah Guèye la ah Guèye Samb la ma waaw sant Guèye mais ëpp baax na ci naan bu tàng ah mais c'est ce que je veux moi ça c'est bien ça très bien awa seet na waaye suñu pank man dem leen tolli visite seet na Fatou mais tamit tout est propre tout est propre lan la fii la kër gi fii la waaw mais yëpp set na waaw ruxu baa nga ne patron ah c'est ici le fameux ruq waaw fii la waaw patron foo jëm waaw gis nga bu leen ma indil yi foo jëm fii bu ma leen nee dinaa fi dugg parce que ku ma xam ni ma décision est irrévocable dinaa fi dugg te dinaa félicité waxoon naa la ko démb neewoon naa la ko ëpp la ko lu fi dugg sàkkatuma la yow tuuti nga di fa dugg fi laa wax xoolal la ko fii dafa ami borom fi dugg noppi leen doo fi dugg de madame jàmm nga jàmm leen am sa waa kër lépp nga xam nga lu ma bëgg madame àll see foofu gune yi waaw maay seen patron maay docteur bu bees fii soog a ñëw sama ñu jox ma service d'hygiène ma yor cet gi ci dëkk bi moo tax mu ñëw te ku setul doo wér li may def defuma ko aayul deful dara yéen a tax mais nag lii ñu bëgg a xas ak man seen xas du faral sama xas du faral ànd seen faral seen xas ama dëgg la ruq bi laay dem ba doon loolu sax waaw ruq bi de ma ruqa waaw dégg nga waaw te yow mii aala ma doom waaw ruq bii ñay maam ñay maamaat yëpp moo ñuy sàmm ruq bi de mooy sàmm ma doom yi ah oui dégg nga saw yoon newu ci xam nga lu ma bëgg ma doom bàyyi ruq bi ma maam dag daawu mbay ma maam kumbam bang dégg nga ma maam kumbam làmba dégg nga ma li ma wax su may toog fii di ko lim suba la maa pare ñëpp a ngi ci ruq bi ak seeni kër xam nga lu ma bëgg sama doom bàyyi ruq bi tere mu të baal doom mu gis nga mère ruq bii xaw ma maam ku ma bang xaw ma dingam njare xaw ma ku ma doon dinaa ko seet
bàyyi ma seet ba xam maam ku ma bang ak njare luñ ma mënal man. ma doom tere Moussa bàyyi ma gis bàyyi ma gis. waay seetal lii waay waay jëw nañ ma waay waay ki def bi xamul li mu def waay que laal na laalaake lii mu def ren ba déwén mu ci ko feebarul teewul bilaay ma xam ne la fi judd dama ne mam na Daawur Mbay mam ku mam Lambaay mam Njare mam Kaseel léegi yaa ko seet dama ne wallahi def na loo xam ne ah jow na rek voilà bu ñu amatul xam bon voilà alerte à tous les agents qui sont sous mes ordres que demain je déclenche opération xam je donne l'ordre à tous les agents ñu ñu dugg ci dëkk bi yëpp kër ñu dugg ci xam yëpp nañu toj bëggatuma gis benn kër bu am xam bi daala du dara xam yëpp na toj c'est un ordre et il faut l'exécuter voilà lan la qu'est-ce qu'il y a patron man soo gisee sawar ma jox xam mais patron mais xam nga xam dafa jàpp sama nijaay seen nijaay dafa nooy bopp mais xam bi daal la ah David amul patron ah demain laa wax 8h moins 10 que tout le monde soit là alerte dégg nga à tous les agents que tout le monde soit là je serai à la tête opération xam bëggatuma xam am ci dëkk bi na toj tout oui sir allez Salut, grand. Comment ça va? Comment vas-tu, mon chef? Ça va? Assieds-toi. Mais yow gëj naa la gis. Grand maa ngi neex. Waaw na nga def. Ça va? yow même pas. dig ci guddi laa egg si nag. yow waxuloo ma sax ma ni yaa ngi ñëw. Ah mais cher nag. Ah? waaw grand na nga def nag. Tidiane daal la baa installé nga bu baax mais je vois que ce bureau bi c'est bien. Ah mais tu vois. Ça c'est la carte routière du Sénégal. Et puis il y a la cadère là-bas, oui. C'est bien. Ça va, grand. Mais ani gaañi. gaa yaa nga fa. Ani waa grand daal place. dig laa ñëw xam nga dese woon na ma sax 1 an. 1 an, oui, je sais. Mais finalement dama am sama stage xam nga maa ngi ko waroon def foofu. Waaw. Alors dama am daal benn kër boo xam ne mun naa ko def sama dëkk. Si. ma ñëw benn yoon. Si man ñëw naa. Mais à Paris ñëpp a ngi lay jàmbat. waaw ana le petit Ibou. Ibou mu nga fa léegi nag dafa nekk CREI. Ah bon dafa nekk CREI. Alors mu ngay caaxaan nag ba léegi.
ba tey. waaw jaaxaan rek avec sa jaaxaan la. mais grand daal ñëpp ngi lay laajte. waaw ma ni Jo na mu def ak jabar ji. Jo mu nga fa moom tamit jaaxaankat la. ah nga rek dese na ko encore 2 ans moom tamit. Abdoulaye rek. mu nga fa kooku moom il est sérieux. mais oui Déthié. le petit mort yow la. grand daal ñëpp ngay tase gare de Lyon rek. yow rek la ñuy waxtaan bi nga ko jógee ba léegi Paris daal dafa dootul dal man moo tax ma ñëw. ak suñu teeja. waaw na nga def nag. ba installé nga bu baax. installé naa mais je rencontre beaucoup de difficultés. déedwaay. yow yàlla. c'est énorme. mais Cheikh man dëkk bi j'ai trouvé man daal je suis déçu quoi. waaw lu xew itam. li xew mooy dama ñëw dëng fekk fii mentalité yoo xam ne defoon naa ni kooku dëngam. c'est fini kooku. li ay xamba kii lu caagi ndombo ki téereeg yoo xam ne dëngam. te suñu maam la woon d'accord mais avec l'évolution actuelle quand même le modernisme ah mais cette tradition là doit disparaître. je pense. gis nga kooku daan nañ ci discuter ma ak yow sax à Paris. ah oui. yaa ngi wax modernisme wax tamit tradition xam nga li woon démb di cosaan ak tey mais nag grand li ma la daan wax Paris moom laa lay wax Dakar gis nga tradition bi mënuñu jël yëpp rek sànni ko jël modernisme bi maanaam lu bees li il faut mu ñu tànn ci loo xam ne suñu njariñ la boole leen noonu la yow tam da nga bëgg ñu fàtte cosaan carrément. d'accord c'est vrai mais dama fi turé loo xam ne daal xamb daal mën ma ko concevoir daal moo tax je vais déclencher une opération xamb yëpp laa bëgg a massacrer. ah j'en ai massacré même. ay xamb boo jëlee xamb te lay ni kii man dara kenn mënu lu ma dara tooñ naa xamb te demee dëkk bi yëpp lay grand attention waaw attention gis nga loolu ngay bëgg a def su doon sama sago nga bàyyi ko yow gëmuloo ay xamb waaye su doon sama sago xamb am na amul nga maandu ci yow def sa liggéey comme xamb yooyu yàqaluñ la sa liggéey bàyyi ko fa rek te nga def sa liggéey nga maandu ci ñoom li tax ñu jàpp ci seen xamb xaj na ñoom ñoo ko xam soo demee yeneen dëkk tamit di en Europe en Amérique am na ñoom loo xam ne moom la ñuy yaakaar nañ ci maandu rek moo gën. Cheikh daal kooku daal mënuma ko dégg tu sais que ton grand toujours mes décisions sont tirées au cap. waaw je ne reviens jamais en arrière. mais bi yoon dama lay et quand je prends une décision c'est d'aller jusqu'au bout. xam nga man du ma dëpp ah. grand lenn laa lay wax dafa am loo xam ne yow dafa marqué ci yow ba mu ëpp mooy ouverture maanaam ubbeeku di seet bitim réew. ce qu'il faut. yow dem nga 5 continents yëpp xam naa ko man xam naa ne gis nga lu bari tamit bëgg nga ubbeeku waaye nag bala ngay ubbeeku ouverture boobu day fekk nga enraciné wu ba pare enracinement avant ouverture grand bàyyil xamb yi nga bëgg a toog. enracinement d'accord ci loo xam ne dégg nga vraiment c'est quelque chose de réel c'est quelque chose vraiment yoo xam ni mais enracinement sur ces traditions là qui sont démodées. ah xamb yi dinaa ko toj. bul toj xamb yi dinaa ko toj. bul toj xamb yi ci dëkk bi dinaa ko toj Tijane man sa grand bu la ko waxee xamal ni dinaa ko def man. maa ngi dem mais su doon sama sago doole dinaa briser xamb yëpp. bon d'accord maa ngi dem bon. d'accord bon allez. d'accord allez au revoir. au revoir. et tu passeras demain à la maison hein. d'accord ok. David. waaw na ma ko naka def maa ngi nii rek. ça va oui. waaw naka seen liggéey bi nag. waaw mais gis nga suñu liggéey bi fi mu nekk sax moom a xànja loolu tax nga dëgg ma gis. gis nga ñoo am patron bees boo xam ne lu kañ ñemewul moo koy def xam nga xam toj ko la xewle xam nga tante la. tante la fi ci koñ bi. moo fa dem dajale xam yëpp tasaare ko. laa ilaaha illa. te kat day door dem naa sama. toji xam. laa ilaaha illa. yow lay waxtu nii. man kañ waxtu ma chef ñoom tante bu bees bi ñu andi léegi. waaw dégg naa ba mu ñëwee ba tey daal xam nga ci lu mu ne toj ay xam. la barke démb ba dégg naa daf dem ko tante la fekk xam ba ñoom njaq yi mu toj ki. kon ko lu mu jaan ndax man na juróomi mètre la fa fekk. mu toj xam man day dem naa tuuti ma wax. laa ilaaha illa. xam mu ngay tudd. Pape dégg nga li xew ci dëkk bi. oui moom la ma ne woon léegi. mu ne lan nee na patron ñoom kii bu bees bi chef service d'hygiène bu bees bi. nee na day wër toj xam bu dëkk yëpp. man daal maa ngi def. nga ne man lan toj xam ah déedéet loolu mën nga koo dégg. waaw ça va na nga def mais yow ndey yëg nga li xew ci dëkk bi. loolu la. xanaa docteur bu bees bi ci dëkk bi. dégg naa toji xam ba la fi nekkee. man dem naa toji xam man mi nga xam ne borom tour laa fu ma jëm.
Ndeyanta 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 naam Mamadou way yaay Mamadou sa yére yu xotteeku yii nag gis nga yow yow kenn waxul dëgg kilifa gu toll ni man nga di ko jox ceebu jën bu amul suukar ceebu jën bu amul suukar dama koy doye café gi defoo ci diwu tiir xanaa boog nga def ci boog diwu rek waaw Mamadou lii nag yow tamit way yaa booy way Mamadou lii lan la yaay yaa booy way yaa booy Mamadou way Mamadou wédé yaay jam ci xam bi lii lu mu doon la ilaha illallah Mamadou xam bi la ilaha illallah ay lii lu mu doon ay lu ñëw sama kër wédé lii lu mu doon farmata neex ay Mamadou lii woy sama farmata neex ay man fu ma jëm Mamadou lii lu mu doon xam bi wédé alakhira wédé ab jàmbaar wédé leew yi wédé lépp Maam Njaay ay ana Maam Njaay waaye Maam Njaay wal ma ngir yàlla lii lu mu doon wure bu dëgg ndax waay wure bu dëgg ndax Maam Njaay wure bu dëgg ndax la ilaha illallah ay lii lu mu doon waaye lii lan nga xaw ma lii lu mu farmata neex farmata neppal farmata neppal bay nga ay ma lii lu mu ay waay fu ma jëm waay sama doom ji waay ci lu ko jot xaw ma ko waay Mamadou yëpp ay Mamadou lii lan la lii lan la farmata neppal ay Mamadou mbii mu ñangal jigéen ba ci jaajëf jaaga may sa joor alors taat doo dégg de waa lii ngay def lan la waa lii kañ la lii lan la bàyyi leen ma bàyyi leen ma rek Mamadou lii lan la nii laa ko gisee xaw ma lu mu doon xaw ma lu mu waa lii kañ la lii maam lii lan la man damay soog a wàcce waaye Mamadou lii lu mu doon Abdou Jambar téye ko man ma egg ni fi mu ñëw ndax damay door a ñëw téye ko bu baax rek waaye li gañ la ko digal lii day maa ngi jàpp Mamadou muy sama yaay Mamadou lii lu mu doon noo ñuy bëgg a def nii waaw yaay itam bàyyi ma ay Mamadou lu ma xëy Mamadou lii lu mu dama sibiri woon rek ay Mamadou siburu bi baaxut di Mamadou ay Mamadou loo ma bëgg a def nii dama sibiri woon ay Mamadou yow laa am ci doom bu mag nga ñibbi si may yaakaar nga bëgg maa dikk lii Mamadou lii lu mu waaw yaay dama sibiri woon la wér na yaram waa ngi tàgg waa tëddal moom ma noppalu wér na noppil anta noppil wér na anta noppil ma ne anta noppil na mu def féex na wala gis na baabu na nga def maa ngi fi rek kala na nga def maa ngi gis nga ko ñi la añee Abdou Jambar ñoo bokk añ Mamadou waa jàppale yi waa jàppale ngeen di def Mamadou xanaa kay lii kay bu amee ba mel ni Sénégal ku la ba damit daal tey si toog kalkalañ ku la ba damit daal tey si toog kalkalañ waaw lii lu mu doon xool sama yaay Babou yaa ñaaw Mamadou mais Babou toi tu es vilain avec ton la barbe là hein waaye Mamadou mënu ñoo dimbali sa marbuya yërëmal sa yaay ji ah ku la ba damit daal si kat ba ca jaaga may sa joor man nag ba jaaxle ma ne si kat ba ca jaaga waaw ma ne maam Ndiaye lii kon dama wàcc rek yow waaw man maa bañ ceebu jën boobu suukar du ma ko lekk kafe gi amul meew kafe gi amul diw tiir kafe gi amul diw tiir kafe gi amul diw tiir du ma ko lekk maam Ndiaye man de lii jaaxle li baabu la li lan la waaw kii kay lii lan la xaw ma ko kay mu doon lu koy sama kër waaye kii da ngeen di jax sàkk pexe lan la gisoo sa yaay xanaa nee na nga waaw mais lu ngeen ma jàpp dara ànd dara lu ma jot sax bu ngeen di ma jàpp
dara grand babu dara kay dara man daal def naa léegi dama war a ñëw wooyu docteur comme dafa ne dafa grippe def naa daal moo ko jàpp mu xaw a sànni waaw gaawal parce que man dama wàcc rek ñëw yem si gaawal ndax ak nii mu mel waaw ah déedéet Mame Ndiaye dañuy waxtaan rek docteur baax na lool waaye ki nga xam ne dafa xëy na jàppit nii lu du feebar boo xam ne bii xëy na ndax daal yaakaar naa daal damaa bëggoon daal nu seeti suñu tëpp bàyyi leen sini bi caaxaan yooyu sibiru dina def li mag bàyyi rek ma dem wooyu docteur bi mu ñëw mooy gën gaawal yaay man de mënu ma cee wax dara waaye vraiment yéen itam ba lu ma jot lu ngeen di woy docteur dara yu suma Mamadou nay waaw doo jënd puso puso man de suma sañoon puso mais babu jàppal yow daa ilaha illallah man de bu ma sañoon waay yow waaw kay jàppal docteur baa ngi ñëw dafay gaare oto rek mi dafay mu koy gaare Bale Babo Bale waaw Mamadou c'est toi Babou ça Mamadou waaye dama ne mais c'est toi àndal ak sa sago mais c'est toi Babou Mamadou àndal ak sa sago ah wala sama yaay wala sa yaay man de wax dëgg yàlla bala ñoo seeti ab docteur seeti bàyyi ma jóg mu seet tëppam yi moom bu ko gisaanelee lépp lu ko dal rek dina ko xam waaw nga dem seeti bàyyi ma jóg te ma seeti bàyyi ma jóg waaye yooyu baa ngi jóg docteur baa ngi ñëw toy na lii lan la way damay toj xamba yi dina toj xamba yi dina toj xamba yi monsieur Mbaye Mamadou mi ngi nii docteur Guèye ça va ça va maman na nga def ça va docteur bàyyi ko nu bàyyi ko ça va docteur Mamadou ça va oui ça va Mbaye ça va rek na nga def lan la yaa bi daal dafa xaw a grippé daal damay toj xamba yi day visite àllaxira visite liir yi nit guy yi visite saab Ousmane bàyyi ko rek dinaa visite ñëpp visite Abdou Jàmbar allo yàlla Mamadou allo yàlla malaaka yi passé la ma yàlla way góor gi na nga def yaay sama xarit dégg nga dinaa la ñaanal yow yàlla nga gudd fan dégg nga Mamadou tabarkalla waaw maman lii kañ la ko arrivé lii daal man sànq lañ ma ko rek ma ñëw fekk mu yuuxu yëguma tinoo bu mu ko jot lu fekk mu sol lii rek di yuuxu ne bëggul ceeb bu amul diwtiir grand docteur maman kii dama am ci moom ñaari ceeb ma nekkee en France di jàng alors je me rappelle ci këram laa daloon moo ma fatoon ci moom laa nekkoon nag yàlla mi dara teewul bu fekkee lii la dogali kii sama affaire la kon sama malade la ni ku ma ci dimbale mbay ma jël su ma ne daal ku ma ci dimbale rek danaa la sant sa xel dal rek ndegam docteur bi ñëw na fay dafa def ay effort physique xanaa man damay soog wàcc ñëw rek mu ne dafa grippé jékki-jékki di yuuxu di wax yu kenn xamul Mamadou kii sa xarit la Mamadou kii sa xarit la jàppal defal daal bàyyi ko bàyyi ko Mamadou tranquille docteur reste tranquille yow yaa ñaaw d'accord espèce de margouillat waaw d'accord espèce de criquet d'accord espèce de crocodile bon docteur kaa ñu dem dinaa ko jox ay calmants léegi crocodile comme ça ngeen jox ko mu naan ko margouillat alors le plus tôt possible nañ ko évacuer yóbbu ko fan docteur voilà docteur ñu examiner ko parce que fii docteur benn diagnostic waaw d'accord docteur kon nga gaaw ci calmant yi comme espèce de bu demee rek mu jox ma ko ma indiwaale ko waaw d'accord moom ay Mamadou docteur espèce de zèbre Mamadou Mamadou waaw Mamadou Mamadou ànd la si sago ay waay Mamadou Babou kii yow kii man Mamadou Mamadou sarax ma rek Mamadou bàyyi ko Babou kii yow kii man Mamadou sarax ma rek jàpp ko jàppal ci bopp bi rek teel ci kaw waaw dinañ ko yóbbu teel ci kaw teel ci baat bi yaay kii daal bu kii ñëw suñ ko calmé ñu jéem ko jël yóbbu ko fan moo gën ci moom parce que luñ ko fi gën a yokk rek daf ñuy sonal wala mu gaañ ci nit léegi man de duma leen tere waaye day man bu doon man
du ma leen tere docteur yi de waaye bu doon man wóor na man dañuy jëli bàyyi ma jóob rek mu ñëw tëral gisaaneem gi fii wax leen li nekk ci moom rek amul ay caaxaan waaye bu ñu waxee rek ngay wax waaye kii xam nga ni moom bu àndoon ak sagom boo ko waxee yooyu du ko def kii nee na ñu yóbbu ko fan nañ ko jox calmant yóbbu ko fan kenn du see mujj loolu mooy lan waaye yaay lan tëpp tëpp ci la weddiwuma fan waaye tëpp tëpp ci la nañ ko yóbbu ci tëpp tëpp yi Maam Ndiaye yaa ngi bëgg a jot sama xol nag nu ma jotee sa xol sama xol bi jeex takk fi ma ne nii nga bëgg see boole jot sama xol bàyyi ma seet tëpp tëpp yi nag waaye loolu da nga ko yokk tànn ci kër gi bu ñu yokk Maam Ndiaye daal bu ma wax loolu bu ma teg sama xol sànni na nga toog kat yow la mari waaye bu leen mari dem leen seet ko man de xam naa ne man de bu ngeen ko toppal wala seetal ma Jóob demal indil ma Jóob ñan may bëgg a rey def Mamadou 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 dara sama yaa ñëw tamit Mamadou mënoo maa xool Mamadou teg maa yërëm Mamadou waaw kay salaamaaleykum mbaa jàmm ngeen am jàmm rek alhamdulilah mbaa seen yaram jàmm jàmm rek jàmm rek alhamdulilah alhamdulilah waaw kii du ko jot ni ñun koy jaaxlee tax ñu woo la xamuñ lu ko jot nañ mu def nii ngaa jaa jékki-jékki rek indil ñu ay girib ay kil ci kàtta xotti suñu yére yëpp dina màtt man xaw ma daal man daal li ko dal xaw ma ko ngeen bëgg ku leen ko yëral ba xam waaw yëral ma ko kay góor gi ba xam am ngi dama indi layu ak suuf yëpp ma layu ak suuf anta dama indil ko layu ko te lii sax de amuñu ko ci wàll est-ce que mas jinne bu ma war du la ñaata nga yëre ñaar fukk rek la taxawal tuuti nu mu tudd Mamadou Gueye la tudd maa teboon Colobane taw ba teggi ma takat kaay ma jeexaat ñetti fan daal di am paas ñibbi dëgg daa tat gi dëgg daa fañax jinne bu ma waxul bul wax fañax maa demoon Colobane taw ba teggi ma jeexaat ñetti fan daal di am paas fañax yow ndeysaan rek Allah bu jàmbar rek ndeysaan ni mu neexee waxtaan nañu waxtaan moos bi sànq ñu ngi añ ndeysaan war kala rek Mamadou Babou yaa ñaaw Mamadou yaay booy Mamadou xoola Anta Mamadou Anta mu ndaw ngoog Anta yaa di raldi sax jag-jagit quoi yaa di Maam Ndiaye sax a ngi jooy ci sa wet Mamadou mënoo xool sa rakk yi jooy alors maam toi c'est pleurer hein waaw yow nga ma gisaane ci waaw ma ni maam yan sa jabar Mamadou déglu na yow nga ma gisaane ci taxaw na tundu Kajoor ak Bawol maa fa su tey nga am lu leer naññi ba mel na jant njolloor gisaane gi dafa taawloo samra saatloo jigéen ñi layaani ji góorug layaani ji taawloo na samra su mag saatloo jigéen ñi layaani ji muy benn frade ñaari frade ñetti frade ñeenteelu frade juróomi frade kii wet gu nekk foo ko làmb rek daj ko moom mi foo ko làmb daj ko waaw wax ñu li nga ci gis rek li ma ci gis foo ko làmb daj ko dafa mel ne ku dem yore katar pala ca dem fekk këru jinne mu jëti ko baa nga xam ne dafa tooñ boroomi rab man nag mënuma koo faj faw mu ngeen seeti boroomi rab koo xam ne kii dafa yore rab moo koy faj jigéen ju xees ju mag ji faw mu dem dafa tooñ boroomi rab du li la xam nga yaay la diggéen dafa tooñ laa déggoon ne ba nañu faa demoon di visité ji mu toj ay xambam boobu ci kër bàyyi loolu du waxoon naa leen ne lii tax noonu naa bu ñu defoon lii ba tey dañuy sonn coono bu toll nii bu dee loolu la kon na ngeen xam ne dafa tooñ man nag mënuma koo faj naa ni leen mën naa ko faj ci mënuma ko faj di lekk seenu xaalis ku tooñ balu laa ci xam Mamadou
ay waay Mamadou Rus bàyyi ko rek bàyyi ko man defal ndànk boo ko bàyyi def da bàyyi ko man nga li la war rek yow kay tooñ balu laa ci xam kon fee boo ngeen dem ca moom am junni bi jënd ci guro jonga ma matu ko am junni bi rek maa la ko jox sama xol dafa sedd jërëjëf tegtal yu leer yi nga ma tegtal jënd ci guro dem leen ci dana wér waaye da ngeen ci sonn de kii yaay xam nga lu ñu moo di dem ginnaaw tooñ balu nu dem fa ànd man ci sama bopp ak yow nu dem ba ci Papa Lulu ak yaay lat nu toog waxtaan ak ñoom balu leen ak wax leen lii nga xam ne moom la nekkee coono bii nga xam ne moom la nu daj ah bés a ngi nii ba bés ba dellu si dégg ba cëb du nu nelaw bàyyi sa jooy yi maam Ndiaye xoolal sa bët yi te ngeen téel ma kii ma dem te ñëw ñu taxaw ci lu ko faj moo gën ngeen di nekk jooy kat ay jooy du ko faj dañuy jéem a jóg nag te jéem ko yóbbu fan ma ne nayente da may bëgg a foofu kii lii muy wax ke boo demee kooku mun naa la waxal leneen ni tardé nit ñi ko fi yokk gaañ nañ ko yóbbu fan maam Ndiaye teel ma nit ki ma dem ci li may seet maam Ndiaye bul yëngal sama estomac bi téye leen ko bu dëgër rek teel ma xale bi laa wax teel ma magum jëmm mi amul dama ne téye bu dëgër laa wax soo kiyee day dem dara jotum na nga am njëriñ de dara jotum ñoo ngi dem te ñëw na nga am njëriñ de maam Ndiaye Mamadou waay visite Mamadou ay ndaw si la jógal yow si buru indi ko tëdda jógal moo yaram yëpp dafa metti xam nga lan la saaram bu metti dafa la faju ku nekk fii la tëdd rek du sottal dara dégg si xam nga dama laa yëgal déglu ma cere biig ji waaye man dama woppa a ngeere dama ne ba des see udentel ba ko ma ndékkee ko waaw waaye yow ba ma waaye bàyyi ma bu ma la bàyyi kan laa jàpp waaye nijaay ba ma tànk day mitti xoolal mu ngi nii ba baax na salaamaaleykum salaamaaleykum maaleykum salaam Baye Diop Faye Diop yaay Tam bi daan andi jigéen ñoo maaleykum salaam de kay santo bismillah ngeen baal layti ka dafa nekk ci biir barikalla alhamdulillah Baye ba jàmm nga am barikalla alhamdulillah defara say tànk nag aja ñu ma tànk day metti waaw mais banka ko naka mbokk yi da maa xam ñu feebar ñi ñaare damay rang fële ca gaar ba ku ci wàcc rek ñaare maa lay indi ci kër gi ñu gën a soosu nakaati baabu maa yor oto bu ñuul bi alhamdulillah jërëjëf bismillah alhamdulillah bismillah yow nga mën a waa kër jonga mi de kanam gi dafa leerul mbaa daa woppa waaw xam wopp na wopput ndax boo woppulee wopp nga dëgg la li doon ay tànkam moo di ma ànd ak moom ñëw ci yéen ndax dafa am lu wolof Njaay wax bu ne day yéeg ba ca catal garab xool du gis dara mag defeenu gis lu sori dëgg la waaye nag saa bu gën a ko daanee mag ñi yëg ko nit ki docteur Guèye docteur Guèye moom mu nga xam ne moom la ñu dénk mbiri service de hygiène yi maanaam ñiy seet cet yi ak fu tilim waaw moom la ñu fi jëlee ko ca Paris indi ko mu nekk chef de service fii ci service de hygiène waaw Adja déglu li kii wax dégg na ma ko yàlla def nag mu aman ak njabootam aman ab réeroo ak sa waa kër ñii moom it mu dëkk ànd ca réeroo ba ma waa kër ba tooñ leen ma waa kër docteur Guèye waaw moo la docteur bi fi tëjoon ma xam bi waaye dëkkal ngeen lu ma fàtte woon waaye waaye dëkkal ngeen lu ma fàtte woon dañu ne dafa dee déet kii yee ko jur waaw waaw laay juumuma la ma la waxoon na ma ne ba rendee teewul dogul laay ma xam ne lépp duy dëgg sama càmmiñ
dama lay ñaan nga dimbali ma lii gone du mag te man mii duma ko def indi ko def tey indi ko def ëllëg déedéet loogu kay ndax man mii damaa amee xamb ca kaw lax ga ma dëkk di jóge fii di dem di ko tóori ji su ma tàgg woon du ko def mukk tey santuma ko waaye moom rek laa am mooy sama doom ju mag ma bëggoon mu liggéey ba ñëw ma bëggoon mu takk jabar indi mu wéttile ma mu xëy rek def ne waaye xam nga ne bu ma tàgg woon du def loolu te bala koy def dinaa ko def loo xam ne du def loolu ndax santuma ko tey santuma ko kon te mooy sama doom ju mag moo ma war a yor dama lay ñaan rek nga bës sa xol dimbale ma ngir yàlla baa ko yoroon baa ko yaroon ni nga ko war a yore uti dikk ci këri jàmbur ila xetoy xam ba yaay moom dafa jàngi woon bitim réew ñëw man kay li nga xam ne lii moo ma ci naqari mooy man mi nga xam ne boobu ba léegi maa ngi ci dëkk bi génn guma fi nga xam ne damay tuuru ji kojaane ca gaat di tuuru ji itam paar ca gaat di tuuru ji itam kaba man xam naa lan moo di ay xam sama xarit nag sama morooma kii nu boole jur ba mu nekkee ci kër ga ba mu fa jógee itam man mii maa fa nekk ba mu fa nekkee noo fa bokk nekk ma bëgg ginnaaw kii moom xam na li nga xam ne moom la def ndax boroomi xamb la nga dimbali ko rek ngir yàlla sa coobaree bopp ndax kii ko defee mu nekk ko nu daman tey sax ne nu deena duna ko wér wallaay gént warul gént warul de ba demee bi ba dikkee la tëj xam ba gént warul dama lay ñaan rek nga dimbali ma ngir yàlla ba ñu ci nag dara lu ci war rek ñu def may doom a ngi wopp may doom yëpp a ngi woppa am na ma ñeenti doom ñëpp a ngi woppa dégg nga ndax ma xam yi mu toj may doom a ngi tëdd maa ngi tëdd xoolal ma tànk la neew yi dégg lépp moomu ko def Adja waaye li ma lay ñaan rek moo di Ndey moom rek laa am Ndey te man dëgg la doom nga yore ak njaboot nga yore ak njaboot laa yore am na ay doom ñu ngi dem yow sa doom a def waaye bu baal di am du man maa koy baal du kii moo koy baal du koy baal ñii ñi mu tooñ ñay maam dimbale ñi mu tooñ leen maam dimbale leen ma ci ñu baal xam naa ne nag ak lu ci munti am ba soobee yàlla dina ko jar waaw dina ko jar wallaahi moom kay loo ci def rek baax na nga toog ak ñoom dina ko ba jar àgg seeti leen Adja damaa bëgg nga xool ci man yàgg nga ci réew mi ma yàgg ci tey jii la yàlla dogal su la ko gisee te it xamoo ma xaw ma la kon nag lii gone yi duñ mag ñi ndax su fekkoon ne bii dafa yem déggal ma defe naa ne duñ xamal loogu mu def daxa ma naqari de loogi mu def metti na lool loo ci mën ci dimbali xam nga moom mi am na fukki doom yu góor kenn dund ci lu may moom moom yi moom moomu dong la am ci doom bu góor ndax keneen ki ci des lu tuuti la ak benn doom bu jigéen waaye moom dong moo ci dund looloo tax ma bëgg nga dimbali gën noo yërëm rek loolu mën a yërëme rek yaay nga jàpp ci ngir dimbali seet ko ci sa bopp rek te dimbali ma seet na ma ko ci de yërëm na ma la de waaye xaaral ba ma nijaay dikk xaaral ma nijaay dikk waaye bu dul woon loo bu nga wax de wallaay ñooy xam ba du caaxaan ñooy maam ak ñooy maamat xam nga ne du caaxaan moom kay moo ko xamut waaye man mii lu ma wóor la moom kay xamu ko waaye man xam naa kay kay xamu ko waaye man mii kay du ma xam la baa dikkee ma ne ko ma daw bul toj may xam ba tere na ma la ko de tere mu ta bàyyil mu gis daf maa wax ne bàyyil ma gis ka moo tax loobu la ma wax te mu ne de wóoruma ne dinaa ko fekk loobu la ma wax gis na ko de ba wàllu na ci gis bi ndax ñun nii de mën nañu nekk Ndakaaru ba yàlla def ni dañ ko mën a gis moom déglul ñooy maam a ngi wax bal waxati ñooy maam ay wax kër bu baax ñëw dem na ba ñëw dem na ma ba ñëw sant leen yàlla alhamdulilah rabbil alamin ñooy maam nangu nañ ba ma àggee xamal nañ ma ne waa kër yaayam ñëw nañ tooñ baalu nag dara nekk tooñ baalu dara nekk
waaye nee nañ dañ lang juróom-ñaari fan te ko guddi ak bëccëg timis tàkkusaan dinañ tëral aw nag dinañ tëral aw béy dinañ ko tëj mu ne tëj di dëju ñu jël gannaaw rendi ko tuur ka deret dinañ ko sampal gër bu dee ànd ak sa daa daan bañ am ndoxam xam nga jar na mu lépp naan ay jargoñ ak ciy nekk ki mbotta tey dinañu rendi wu bëy jël butit yi raxas ko ko dinañu rendi gi naa tuur ko deret ji dinañu jël am soow su tikka ko ci boppa tey ana westa bu set ba dina fanaan ak bëy ci néeg ba ba set dina yendu géej ba ngoon jot ana westa ba tey tubaab nga dem na yépp a dem na ku tooñ ñooy maam gis ka wallaahi moo taxit gis nga ko waaye ma ne sëriñ bi ba ñu ma ci dara li ma am bakka na ma ko gënal yor naa fii kër yu dul jeex fu mu yem loo ma laaj danaa ko ci def bakkat moo ma gënal lu ma mën di am alal ba ñu ma ci dara loo ma laaj ma def bu loolu weesee balaa ñoo door di ngeen joxe ñaar fukki junni ak juróom su jeexee ngeen joxe ñaar fukki junni ak juróom bu soobee yàlla ci tuur yii dama ne ci sama tuur ci tuur yii ñooy maama ñooy ma maat wallahi bu amee juróom-ñaari fan dina jóg waxaat alhamdulilah rabbil alamin ak ngay géwal dama ne la lu ma denc bakkan ma ko gënal lu ngeen ma laaj bu soobee yàlla bu ma ko amul dinaa ci def li ma am ba mu jeex ma seet samay bokk jël li ñu am def ko ci ndax lu ma am bakkan ma ko gënal bismillah bañu ma ci dara bon nag ngeen dem waaj bu alxamesee ñu dugg ci mbir mi day fanaan si àll ba si alxames day fanaan ci xam yi mu doon bañ ca biir lay fanaan waaw ak i daa ci mbotta ak i sa ndax jógal na dem loolu kay moom loolu la ñuy def jërëjëf tradition et modernité ñaari mooy yoo xam ne foo ci fekk benn bi rek il faut nga gis beneen bi mais lu tax comme jamono leen may nga lekk mais wujje la wala lan la non walaay du wujje rek mënoo gis fenn tradition te gisoo modernité kooku moom toujours ñu loolu nag boo gisee nag sa compagnie gi ñoo tax wax bindkat yeeg ndax dafa am fu ñuy jógee am fu ñu jëm fàttali fa ñu jógee bëgg sax fa ñu jëm c'est vrai waaw en fait mais yow yaa ngi may dugal sax ci benn sujet xam nga ne Grand Gueye dañ koy ndëppal Grand Gueye dina service d'hygiène Grand Gueye lu ko jël bañ koy ndëppal ma nekk loon à Paris Grand Gueye kay maa ko xam bi mu ñëwee léegi gis naa ko bennoon xama bi muy door a jël service grand bi daal moo toog rek benn jour commencé di def yu kenn xamul am daal ay trouble de comportement ba finalement consulté nañ ñi ñu war seet dañ ne daal il faut ñu sampal ko waaw te Grand Gueye moom mais bu feebaree amul fu ñu koy xiir lu dul sampal Cheikh hôpitaux yi lu ñu fiy jëriñ mais fu mel ni Fane ak feneen ah wax dëgg la non kooku c'est vrai parce que Grand Gueye mii sax su ko yàlla mayoon sagom xam naa ne du def loolu ndax man je me rappelle sûr à Paris yaayam mus na ko fa daan yónnee benn colis def ci ay téere mais daal colis bi noonu la ko jëlee gas ci suuf waaw mais ku mel noonu nan la mën a feebar ngeen am seen xel dal dajul Fane dajul feneen lu dul rek non leen koy nëppal attention yóbbu nañ ko quand même Fane ndax tamit lenn la faj bi ci ñaari partie yëpp la dafa am médecine traditionnelle ak médecine moderne heureusement yóbbu nañ ko Fane Maam Ndiaye rakk ji daf ne woon kut ko kut dañ koy yóbbu Fane moom Fane rek la waxoon alors baabu xarit bi ne nag nañ ko yóbbu daal seet ko ci affaire suñ cosaan ak yu mel noonu xam naa ñu ne fa di fa xëccoo di ko xëccoo mais finalement yóbbu nañ ko Fane mais biñ ko yóbboo Fane tamit mais terewul aussi mais man j'ai vu à Fane dañuy liggéey di collaborer ak les guérisseurs xam nga ñuy coow naan modernité nañ yóbbu docteur yeeg yu mel noonu mooy ñi ne ci mbedd mi suñu compagnie gi nga xam ne suñu plume rek la ñu am di bind ci journal di wax lu ñu neex waaw di wax lu ñu neex waaye ña xam docteur yi ca Fane ñoom dañuy collaborer ak ñoom ba Grand Gueye dañ ko daan may permission muy dem di faju ci côté boobu ci côté traditionnel bi alors xam nga loolu sax sama compagnie ak keneen
du caaginu sax dañuy def la ne mais dañuy ñàkk a xam la. waaw ñàkk a xam la. ndax loo xam ni boo ko bëggee critiquer kan te mu ngi fii yaa ngi fii. la moindre des choses mooy nga dem fa. nga dem fa parce que leen la ñu réere mbir dañuy def ne docteur bi nekk Fann di faj soit day nekk nit ku ñuul comme ñun. wala mu doon tubaab bu jógee bitim réew ñëw fi te bu fi ñëwee dafa am nu mu bàyyi réewam ñëw fekk suñu li nekk fi Fann nag dañuy yàlla def leen mais nag ka jógee bitim réew dem fekk ak kañ fa fekk mu dëkk fii dañu fexe ba jël seen xam-xam ji ko jariñu ba pare jiital nag cosaanu réew mi. cosaanu réew mi c'est vrai. mooy li ñuy wax. ñu ne dañuy def ne rek waa Fadi ay tubaab la ñu docteur tubaab kii duñu faalewu ñu yooyu mais fekk ñoom loolu sax moo mais je te jure bi fa Grand Gueye nekkee assisté naa ci seen penc mi mais xel boobu newul ci ñoom je dis que xel bi ci ñun la ñoom xam nañ ne xel mag mun na ko for xale mun na ko for puso bu réew la xeet bu ñuul bi mun na ko for xeet bu weex bi mun na ko for xeet bu jaune bi mun na ko for xel moom waaw. bi sax bu loolu sax mais gis nga nit ki fii liñ koy mën a fonke mooy ci colom parce que dañuy sol wari sama costume door sama karawaat ci de sànku naa fàtte naa cosaan fàtte naa li fii moom loolu rek la ñuy fekk nag cosaan laa mën a jëfandiku ba mën a xam li ma xam dañ defale docteur bu nekk Fann bu costume moo def di sol bu ñu def ne kii moom xelum tubaab nekk si xelum njàng nekk si moom mais dafa am lu ko jiitu tabax sax bala muy mun taxaw tegu ci suuf. waaw mais Grand Gueye sax wala lu ko xiir ci loolu mu def. daf toj na daal ay xàmb loolu la alors su fekkoon ne sax dafa xëyoon rek am trouble de comportement mun nañ ci bañ xalaat yooyu mais comme dafa tojoon ay xàmb quelques jours après affaire bi attaqué ko mais xam nga il faut ñu xalaat loolu aussi. non et puis sax waxuma la même bu doon Fann sax buñ ko indi woon noonu te xamuñu lu ko daal sax. waaw c'est vrai il faut ci ay nelawam ci ay janeeram. waaw. en général ku taxaw sago noonu say jeneer say wax toujours ci la ñuy mën a seetal li la voilà bu ci ba dañ def na jeneer rek waxu ku taxaw sagom la wax lu la neex jeneeram moom déliram yëpp lenn la woon xam waaw loolu daal la doon wax kon daal man je vais te quitter maa ngi ñëw dem mais Grand Gueye dinañ ko dëppal na nga dem dëppale nag non je t'en prie même mam mi mosuma dem dëpp mais bii dëpp dinaa fa dem waaw comme dafa mel ne bu ne woon hôpital ma seeti c'est ça nga seeti ko ginnaaw lee koy faj waaw quoi qu'il en soit daal lenn la na ko ñëpp xam Grand Gueye dinañ ko dëppal dina wér du wér kenn xamu ci dara mais dama bëgg nga xam ne su wéree tamit médecine traditionnelle faju ko médecine moderne faju ko c'est la médecine tout court moo ko faj c'est ça bon je te laisse mon ami allez ciao inchallah baax na my mother protect me she go lie me well for bed she come and make love
Thank you.
Jim leen dula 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 yaay saaka jam dula jim leen dula dula jim leen dula dula saaka yaay saaka jam dula jim leen dula dula jim leen dula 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 yaay saaka jam dula jim leen dula dula jim leen dula dula ndeysaan yaay ji ma bàbbal ay waay ma sawe ndewoo seen ma bëgg ndewoo ndewoo seen ma bëgg ndewoo kuy ndew yaa
Thank you.